ndax lépp ba tey ci jigéen lay ëmb ndax jigéen tey am na nu muy tàggatee doomam di génn sa at lu mu nekk mag mu ne ko boo demee xamal la ngay def am rappel jigéen waree fa maman dafa bëri lool loolu lan moo koy waral ci sëy tranquillité d'esprit tamit am na ci solo tey nga fas yéene waxtaan ak ñun ci divorce multiple yi loolu yëpp instabilité wu doom daf ciy am yooyu yëpp di réer yaakaar loolu sax doom ji fi nga ma dugale macha allah xam nga jigéen la femme et la mère de l'humanité moo nekk au début et à la fin de toute chose jigéen bi ngi fu nekk dëgg la ba ci violence bi góor di def su demee këram dafay fekk soxnaam il a ses enfants am na yaay yooyu yëpp jigéen daf ci am solo ñu ñëw nag ci cause divorce yu bari yi cause yi ak conséquences yi xam naa dañ koy door ba sam incha allah ñu àggale ko mais cause bu ci ëpp mooy ñu bëri la majeure partie dañu faillir à leur mission que muy ci góor que muy jigéen parce que jigéen ñu bari xamatuñu ñu bari du question dañu mënul mais dañu xamul bari dañoo xam ne loolu moo yàq seen sëy am na góor ñoo xam nag dañu defatul seen devoir li ëpp la majeure partie des hommes defatul ñu seen devoir de mari surtout ça parce que jigéen yow yaa ko war a couver yaa ko war a yor l'islam daf même ci religion bu mën a nekk dañ la yor ko dëkkal ko dëkkoo ko couver ko yow yaay war a protéger sa jabar mais léegi tu as l'impression que góor ñi dañu profité ci jigéen ñi dëgg la ci seen situation wala li leen yàlla may moo xam dañuy jaay moo xam dañuy jënd moo xam dañuy liggéey moo xam fu ñu mën a nekk di am revenu ñu bëri dañ ciy xool bu ñu demee ba naan dootuma takkaa social ça devient grave waaw ça devient grave parce que nangootuñu takk jigéen bu mënul dara gaa du waru jigéen du waree fam parce que jigéen war na mën dara parce que sama yaay dafay wax ni dépense ku ko yokkul yaa ko wàññi te kun ko foog nga am revenu boo ciy jëlee di ci yokk wala nga ciy def te am na loo bëgg loo xamante ni du sa jëkkër mooy nekk là tout le temps di la ko jox am na ci loo xam ne soo ko bëggee foofu la autonomisation des femmes di dugg foofu la amee solo dëgg la nga am loo mën ñii di jaay gerte ñii di jaay mango ñii di jaay ndugg ñii di jaay jën xoola heure bi jigéen ñi di yeewu 4 heures du matin du leen fekk ci lal bi nga dem marché poisson jënd jën yaa xam da ngay dem marché wala da ngay lal ci sa koñ effort yooyu yëpp jigéen di ko def pour mën a subvenir à ses besoins yenn saa yi sa papa bu xëy day daw uti yaay moo fi des sa doom mooy daw yaay may ma ñaar dërëm may ma juróomi dërëm xale léegi ñaanatul loolu diggante 100 francs 500 la waxtaane loolu fekkul nga mën da am looy denc doo ko mën kon jigéen toujours am na assise financière bu mu wala bay ci boppam pour am ko xoolal suñu maam yi bu njëkk dañ daan ràbb ay sër jëli tisserand ñu teg leen ñuy ràbb ñu jël ay sëru njaago di ko jaay ci cérémonie yi nga xam ne dañ naan baax na ci armoire jigéen bu ne war na ko am léegi xale yi xamatuñu loolu xamatuñu sax ne war nañ am sër ci seen armoire wala déet yooyu yëpp ñu war daan def pour nga mën dara la suñ dee bay ñu may la benn lopin de terrain boo xam ne da nga koy bay loo ci am moom ngay denc di ci yokk dépense dem jënd ci sa benn xar jënd ci sa benn bëy bu yenn saa yi sa jëkkër toll diggante tabaski jot nga jël xar bi jox ko àddee mu ñaanal la yàlla doom bu barkeel mais maman Ndak li ngay wax am na solo waaye des fois nga gis tam ab tuuti góor bu xaw a égoïste ça sera trop dire mais tere jabaram soxor tamit duma ko mën a waxee noonu mais des fois nga gis góor bu ne jabaram doo liggéey mais xam nga loolu wala nga jabar andi fekk tollu diggante ngoram wala orgueilam ne ko man du yow yaa ma war a defal des fois tamit li nga entamé góor ñi ñun jigéen ñi foog naa yépp nañ ñu assez tey dafa mel ni yow may dem sëy ji loo wax ak man ba man jom laay sëy waaye bu ma ñëwee ci biir kër ba fekk fa ab jëkkër boo xamante ne mel ne coach Moussa dina xaw a doy waar loolu peut-être mooy duñu jàppalante est-ce que tamit jotul góor ñi xaw a lâcher prise kilifteef gi ñuy woote bañu ma ko mais ñu xaw ko wàññi un peu tamit xam ne àdduna dama tàmbali sama wax man la kenn ku ci nekk dañu faillir à leur mission góor defatul devoir am jigéen defatul devoir am mais li ci ëpp ko war a yor mënal ko sañal ko dañ ni góor njariñ jigéen jàmm soo amul njariñ nag wala li nga am nga iñaane ko sa jabar mais seen dund du neex te koo teral moom ko te góor li mu baaxoo galanterie mooy mu am teraanga di teral te loolu mooy sa fierté mooy sa sac sa jabar génn parce que gis nga sama bàyyi daan wax ne xale yi bu nekkee ci koñ te màgg gunu ku gën bàyyi yaa gën waaye bu nu jaree ku gën jëkkër yaa gën
dëgg la te loolu nag moo war a nekk devise góor ñi. man sama jabar dama ko jëlee kër ndey ma kër baayam indi ko sama kër. war na su génnee ñu xam ne wàññiwul dafa yokk te jigéen nangul wàññi yokk rek la nangu. dëgg la war nga bu ñu xoolee sa jabar xam ko ci ni yorin bi nga ko yore parce que ku am jàmm ñu xam ko. di nga gis ku am kër indi oto gaare jaba këram dara du manqué mais amul jàmm. y a des hommes yoo xam ne ils sont invivables y a des hommes qui sont orgueilleux am na góor ñu autant ñoo xam ni xamuñu naka la ñu war a nekkee ak seen soxna may ko jàmm jox ko sac sooy wax ak moom am ay écart am foo dul egg am loo bàyyi xel loolu nag ca éducation ba la parce que kenn ku nekk ni nga gisee sa papa yore ko sa yaay noonu nga yore jabar y a des hommes yoo xam ni seen yaay la ñuy fayul y a des hommes yoo xam ni ils ont vu leur maman souffrir seen papa moo leen ko teg loolu foog nga ni jigéen bu ne war nañ la ko teg. coach Moussa. li ma dafa am solo mais lenn lu mu ci mën a doon lu nekk rek na fekkente ne nit avant tout na nga xam valeur doomu aadama. nañu xam lan mooy suñu valeur. parce que yàlla bi ñu sàkkee ñu nekk ay doomu aadama nit dafa sacré ma loolu laay wax nit dañ professeur boo jàkkaarloo war nga am contentement ak mbégte ci ni ko suñu borom bindee si ni ko suñu borom defal si xam-xam bi mu def si moom benn nga respecté doomu aadama ci li ko yàlla defal. ñaareel bi ñu delluwaat jëm ci wàllu jigéen moo am lu góor amul góor yàlla tudd na ko ci alxuraan wala ci téere yi ci façon boo xam ne daf ñu boole mais jigéen rek la yàlla utal ay saar. suratul Nisaa yi pour jigéen la suratul Mariam pour jigéen la yàlla jël jigéen jox ko cër boobu dara jalal ko màggaayam ba bu wàccee liggéey ñu koy waajal di ko defar ña koy defar dafa am façon bu ñu war a taxawee ba si jullee ba bu dee góor ci ndigli la ñu taxaw bu dee jigéen ci bopp bi ñu taxaw xoolal orme boobu yàlla jox jigéen donc est-ce que jigéen xam na boppam ci way bi li mu waxoon mais dellu si ne aussi ñun góor aussi ñoo war a rente monnaie boobu parce que la femme soumise ne signifie pas que ni dafa nekk jigéen bu soumise rek da nga koy def esclave réciprocité la l'amour réciprocité la stabilité la respect boo xam ne da nga koy jox mu delloo la nga mën a am monnaie ku nekk jox sa morom cër ku nekk jox sa morom place bari na góor ñoo xam ne defe na ne luñ defal seen jabar mu yëpp leen soo àndee mu ubbil ko bunt sax mu yàpp la soo dee lekk xëccal ko chaise sax mu yàpp la ah non man maa la koy defal man du ñu am sax jàmm waxtaan te dañ lay meet di ngoro yow di la meet man la kat yu yóbbu la seen kër la tey ngay dee tey xoolal passé nag may naan góor kàddoom la am kilifteef am mais déggeewul fi ma waxee ci kaw mooy la nga wax des fois dañuy ñot di kilifteef bi dund ko ba mooy la nga wax pour ñoom bu ñu defalee lu woyof ak lu baax seen jabar rek ndaw si bu xamee valeur am seen ànd la soxna si bu xamee valeur am rek dina xam fi mu lay teg soxlawul nga koy laaj sunu maam Serigne en général jigéen ñi dàq sëy jàmm ñoo gën a malchance ci ménage amee chance dañuy rencontre waaw xam nga sëy du choix chance la chance dafa am góor ñoo xam ne mënuñu yor jigéen mënuñu nax jigéen am na góor ñoo xam ne yow góor ni wax ak yow sax bu ñuy wax ak yow dañuy mel ni kuy xeex alors que noonu la ñu mel on doit forcer les hommes ñu am naka lu ñuy comporter ak góor ñi loolu ci éducation nday la mbaa sa jabar yaa ngi koy toppatoo mbaa sa jabar jeex fan yi dafa jeex de mbaa daa am problème te jigéen bu amee jàmm nga xam ko su ñàkkee jàmm ci biir néegam ak lu luxe bi am bu génnee nga xam ne amul jàmm parce que dafa am luy refléter lu ndaw ci moom yoo xam ne mënoo ko contrôler mais ñi ngi yaat fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp li femme di wax sooy dem nañ la yebee pour nga mën a am nga mën a jàkkaarloo ak sa jëkkër nga dund bu paisible mooy jigéen day suturaal jëkkëram góor kàddoom la am li paasal di wax il a raison am na foo xam ni xale yi dañ fa faillir à leur mission parce que xamuñu autorité xamuñu sañ-sañ bi seen jëkkër am xanaa xamoon olof dafay wax ne jigéen mooy mujj a xam barke jëkkëram daa yaam jabaram koy mujj a xam mooy yow kii day dara fekk wala yu kamal la wallaay ndeysaan di nga gis jigéen bu ànd ak góor sëy ba di am problème ba ñu tas mais si c'était à refaire bu jotaatoon ca waaye day sol ñaari sorte war dugg seen takk di ko liggéeyal am na góor ñoo xam ne boo leen fase dootoo dajeeg jëkkër da ngay sëy ngir war naa ko sëy wala ñëg mais dootoo dajeeg góor ñu mel noonu maman mu am solo lool léegi ci tënk yow lan ngay conseil ndax man dama bëgg nga ñuy may ay conseil mooy que jigéen tey nee ñu jigéen lii la lii ak lii ak lii jox ñu ñetti secret ci njëkk waaw mooy kersa na jigéen ñi déglu leen amatuñu kersa te loolu ci yaay la parce que doom bu jigéen boo ko juree ki nga ëmb jur ko teg ko muy dox di raam ba li may wax doom oto la yaay may mécanicien fu mu paane xam na ko am na loo xam soo ko bay la sa doon ci biir kër gi fu mu sëy moom la fa yóbbu su ñëwee rek xam nga lu ko indi kon kersa d'abord puis kersa am ndoxu bët
xale yi ñàkk nañu kersa sens nañu tontu buy seen ngi seen buntu ñi bu jëkkër ji di wax rek ñuy sànni waaw ndax xas nañu Binta. waaw xale yi dañu daf ci am xam nga su may wax je parle en général tout à fait parce que il faut nga am kersa d'abord am ndoxu bët am looy bàyyee xel sëy te yàlla tax nag suñ ko dee wax du pour souffrance te ñuy wax nga ànd ak moom parce que jigéen ñu war naa nga góorgóorlu nga di yemoo góor affaire ki bàyyi ñëpp takk si la war naa am ci yow war ngaa am ci moom point boo xam ni su ëllëgee boo ko xoolee bëtu ça ne va pas mu taxaw am na jigéen ñoo xamul la ne jàkk xool la nga xam fan la doon waxee dëgg la mais loolu nag ci kaw nga fonk sa bopp respecté ko jox ko moom cër boo xam ne ëpp na ko sax jëkkër da nga koy aj ca kaw da nga koy takk taax di ko neng waaw am na ñoom te ne xamuñu loolu tamit de Maman Ndak boo leen ko defalee rek laa ilaaha illallah pour ñoom ñooy loolu baadoo la man waxuma waxi baadoo la ndax baadoo la moom bu waxee yàq ko bu jëfee mu yàqu su noppee mi nga xalaat lu bon su waxee tojee li man góor gi xam ni ko war nekk un grand monsieur bon ku ñu éduqué avec les bonnes manières merci loolu mooy noom boo xam ni mën na jàkkaarloo ak jigéen léegi dama koy tënk foofu rek ñaan yàlla ba ñu egg ci samedi ñu salaa ko waaw kese rek ñu daal di koy salaa en tout cas lii nii rek neex na comme niñ koy waxee saay boo ñëwee ñu jàngat li ko lu bees xam naa ni ñun ñoo ëpp chance les téléspectateurs ndax ñun bu ci su kanamee wala après saa su nekk dañuy woo ne ko Maman Ndak lii ñu def lii wala lee mu daal ñu ciy jàppale mooy ci wax rek yaay yi nañu dellu siwaat bàjjen yi dellu siwaat dëkkandoo yi ki la mag nga jox cër sax sa grandeur ndax ku la mag ëpp lay sagar loolu rek lu mat a bàyyi xel la en tout cas merci beaucoup Maman Ndak dandaa bu ma màggee yaa naa mel ne yow nañu góorgóorlu wàññi divorce yi sëy neexul waaye naqare gi nag yaa koy sàkkul sa bopp te kat comme ki xamagul loo ko jaay jaral na ko mënut a ñàkk